xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD démb ci procès bu doon jaaraat ci diggante Madiambal Diagne ak juge Souleymane Teliko yoonu réewu Sénégal dëggalaat na daan yu diis yum jëloon daal di koy teg ci ndoddu Madiambal Diagne. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne en 2021 kookee di Madiambal Diagne ginnaaw ba mu toogee woon ci benn plateau de la place daa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne juge Souleymane Teliko waa Union européenne ñoo ko indexé ci benn rapport daal di wax que ne dafa jotoon ay indemnité ginnaaw ba mu daan amal akub mission pour waa chambre africaine extraordinaire jëmale ko ci coowal Hissène Habré bi. si li ni mel nag juge Souleymane Teliko daa porté woon plainte kookee di Madiambal Diagne pour diffamation. si li ni mel nag yoonu réewu Sénégal le 17 juin 2021 daa jëloon ay daan daal di koy teg ci noddu Madiambal Diagne daal di koy daan ñetti atu kaso yu mu du tëdd waaye tamit 600 000 demande bi nga xam ne da ko war a daal di fay yoonu réewu Sénégal ak 5 millions de francs CFA yu mu war a jébbal juge Souleymane Teliko si lu mu yàqee woon deram. si li ni mel nag Madiambal Diagne moom ak ay avocat ma dañoo amaloon appel ngir ñu daal di attewaat mbir moomee nag démb lañ ko doon attewaat ci kanamu yoonu réewu Sénégal te lépp luñ jëloon comme daan daal di koy teg ci ndodd kookee di Madiambal Diagne ci atte bu njëkk bi yoonu réewu Sénégal démb da ko findalaat donc kookee di Madiambal Diagne daan nañ ko ñetti weeru kaso yu mu dul tëdd 600 000 francs yu mu war a jébbal yoonu réewu Sénégal ak 5 millions de francs CFA yu mu war a jébbal juge Souleymane Teliko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.